ak cofeel gën a dolliku ci wàllu sëriñ bi xeetu waxtaan woo xam ni alaaj Pape kenn du doyal ren jii nag thème bi ñeenti question yi dafa doy waar wallaahi lan mooy murit ak kan mooy murit tey bari na kuy dóor miir yi fekk du murit déedéet bari na kuy mbëkk miir yi fekk du saadix déedéet te sëriñ bi ki mu soxla mooy saadix tey sëriñ Gana nag loolu la ñu nar a décortiquer tey waaye dama bëgg bala muy ñëw ci thème bi mu présenté ñu Cheikhul Khadim radiyallahu taala ñu nuyoog moom waaw mu présenté ñu sëriñ bi waaw dama bëgg mu présenté ñu waaw Cheikhul Khadim radiyallahu taala comme alaaj Pape ni may dajeek yow di la alaaj Pape xaaral ma présenté li kii Gana téléspectateurs yi yaa ngi jàkkaarloog moom partout dans le monde kilifa yaa ngi toog xam Serigne Touba mais dama bëgg Serigne Gana nga présenté ñu Cheikhul Khadim loolu mooy Gana nuyoo la ñu ak Serigne Touba nuyoo la ñu ak Serigne bi ñu door a dugg ci waxtaan bi muridiya ak man huwa murid tarixatul muridiya ak kan mooy murid alaaj Pape tarixat muridiya ak kan mooy murid ba war a dóor dënn loxoom ci dënnam ne man murid laa macha allah tey loolu lañ bëgg a xam ci question bi waaye bala ma ciy dugg bu présenté ñu sëriñ bi kon Serigne Gana wane la ñu ak Serigne Touba jërëjëf xam naa lu xaw a jafe lay doon waaye nag mënees naa sukkandikoo lenn ci mbindam rek ndax moom moo waxal boppam ne nuyoo la képp ku ma bëgg a jàppee ca ñi histoire doon nettali bu yàgg ci dema nettali ci mbind ki nettali yaay ki ma gën a réere ndax yàlla mi méngoo sama mbir moom dong moom méngoo ci xam ma moom dong kenn xamul ci man dara lu may Abdullahi wa Xadim Rasul looloo taxit la ñuy xam ca moom nag mooy la mu yaxal muy bind ko waaye boo doon taxarifal dara di xamle yaa ngi bëgg a wax koo xam ne ku bari ay tur la ndax ay jëfam dafa rëy te dañuy wax ne bari ay tur tegtal la ci màggu li ngay tudd fa kasatul asaami dalilun alal musamma saami loolu lay tegtale mooy Ahmadou Bamba mooy Abdullahi mooy Xadimu Rasul mooy Xaadimu Rasul mooy ki nga xam ne it moo dajale may yu bari yépp nga mën koo tegtal ci ne ku yàlla wàccee la ci ab continent bu tudd Afrique tànnal ko askan wu sell wu baax muy askanu Mbakke ak askanu Buso te ñaari silsile yi ko seq yépp boo ko tàggatee topp ko mu dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo tàmbalee ci Serigne Mbakke Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy way juróom Serigne ba ci Serigne Balla nga xam ne maam Balla Aïcha maam Maaram mi nga xam ne Sëñ Fallu ne la mooy sunu Maadinaan boo ko tàmbalee jël silsilaam dellu ci way juróom soxna Jaaratullah soxna Aïcha ñoom ñëpp lam lay yóbbuwaat mooy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy koo xam ne it bi ko yàlla tànnee ci askan wu sell woowu mu nekk askanu xam-xam nekk askanu jaamu yàlla nekk askanu ngor dafa feeñ nekk mu'jiza moom ci boppam te waxal ko boppam it nag dafa feeñ nekk kéemtaan wax ne hustu xayaatan la tura li xayri mu'jizatan baanat li usnil xayri xam nga loolu moom boo ko nit doon nettali da ngay wax ne moo ko créé waaye sëñ bi moo wax ne làmmoo na dund koo xam ne kenn du ko gis ci kenn hustu xayaatan la tura li xayri muy lan mu'jizatan la nag baanat li usnil xayri kawteef la ci yonente bi alayhi salaam mooy ki nga xam ne moo feeñ jamono 1852 53 di charaa di 1270 ci gàddaay yonente bi alayhi salaam ci dëkk bu ñuy wax Mbakke Bawal nekk ci région Diourbel ci département Mbakke boobu ci la feeñee jamono doon koo xam ne rexla ilmiya bi mu def it génnul ay mbokkam bàyyam sëñ Mbakke Mor Anta Sali sëriñ Bousso bi nijaayam Samba Tukulóor Kar Tafsir Mbakke Ndumbe ñooñu ñi ko jàngal ba mu nekk baxrun la génnul ay mbokkam génnul fenn it dem sàkku ji xam-xam nga xam ne kon ku yàlla géejal la ci xam-xam ba waxal boppam ne waaytu uluman nafiatin bi laf zikun xam-xam yi am njëriñ yépp làmboo naa ko kon nga mën koo tudd ci xam-xam tàmbale ko ci alxuraan ak xam-xam yi nit di jàng yépp mu géeju ca ba wax ne yàlla sax jox na ma xam-xam yoo xam ne nekkul yu nit di jàng nga xam ne bal bil judi ilahi la nga xam ne wahaba li ilman lam yakun min at-taallumi wa jaani bi kun nga xam ne xam-xam boobu kenn du ko jàng mooy ki nga xam ne it diiru fanweeri at la nekk ak baayam Serigne Mbakke Mor Anta Sali nga xam ne charaa
di 1270 ba sa Chine bi bàyyam di génn àdduna mu ngi ci ron way juróom nga xam ne du taxaw du taxawal xanaa lu may jàng ak jàngale ala arba'in addamanta fi samani siba ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nuski loolu la ko naar bi wax na ko yow da ngaa teel a tàmm yent sa waxtu ndaw jàng ak jàngale dëddu àdduna ak jaamu yàlla mu nekkoon sayxu taalim bi nga xam ne moo nekkoon ci daara ji di jàngale ci daaray baayam waaye li ci yéeme it mooy bi baayam génnagul àdduna dem na bay taalif téere yoo xam ne ak sëñ Mbakke Moor ni mu nekkee woon géeju xam-xam nga xam ne ñi amoon xam-xam ci réew mi yëpp nangaloon nañ xam-xamam université la woon loolu mel na li sëñ Mamar Kan bu dingaraay ba muy tagg sëñ Tuubaa te moo jëkk a way sëñ Tuubaa sëñ Mamar Kan ba mu koy way na ko kat nosi mbindeef yi yàllaa ngi ko teg sa ñaari téye nga yow Xaadimu Rasuul te booba sëñ Tuubaa fukki at ak ñett la yam fukki at ak ñaar innal xuru bi mu koy way na ko nosi mbindeef yaa ngi say loxo xarnu yii di ñëw siècle yii di ñëw seen nos yaa ngi say loxo boobu sëñ bi fukki at ak ñaar fukki at ak ñett la mu ne ko innal xuru la bila sunya azimatihim fi raxatayka li yan xaadu maan xaadu hada la ahmada bamba kaana walidahu bahrul ulum namiril ma i mawrud kon bàyyam géeju xam-xam la woon boo xam ne ñëpp dañ ci daan naan te dem na ba taalif téere yoo xam ne way juróom daan na ko jàngal ay doomam kooku mooy Xaadimu Rasuul mooy ki nga xam ne it ësës la taxawal yoonu murit mooy ki nga xam ne it dësës la sanc dëkk bi mu njëkk moom 1304 di Daaru Salaam sanc dëkk bi nga xam ne moo ci topp Wasas di 1306 di Touba mu wax ne Daaru Salaam ak Touba li tax ñu gënal ma ci dëkk yi yàlla ma ko tànnal te ba ma koy sanc jaamu yàlla rek a tax du sàmm du yaxantu du dara muy dëkk boo xam ne ca la waxee lam ciy wax lépp fa la nekk juróom-ñaari at jógee Touba googu kooku muy Ahmadou Bamba dem Mbacké Bari mooy ki jógee Mbacké Bari 10 août 1895 tabbi ci loxoy nasaraan jaari jeewal jaari ndar dem Ndakaaru dem ci géej kooku mooy Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mooy ki nga xam ne moo liggéeyal yàlla dundam gépp afnal xayaata bi ma yurdil xadi afnal xayaata bi ma yurdil ilaahu ma yurdil rasul nga xam ne dundam gépp ci luy bégloo yàlla luy bégloo yonente bi alayhi salaatu salaam ci la ko jëf dund na juróom-ñaar fukki at ak juróom mësta tiim mësta faat waxtu mësta jooyoog boromam mësta tooñ mbindeef mësta fayantoo du wokkutu du tàqamtiku du bànneexu du fob doomam amuti wata du tëdd ci lal amuti poos du làmb leen te mës ta dellu ginnaaw te histoire mosu koo nettali leen lu ñaaw ba tey mooy ki nga xam ne moo fi jóge dem ci géej gi juróom-ñaari at ñibbi si def fi juróom-ñaari weer ñu yóbbu ko gànnaar kookoy Ahmadou Bamba nga xam ne alxaybatul baxriya bokkut ak alxaybatul barriya mu dem ci géej gi ba ñibbi si àndaale lépp lu mu doon wut xeeti lewaale ak famille mooy aw xeetam yépp alxawmu peuple bépp a ci bokk dog seen bu muy jàmm may leen indépendance libéré leen xam nga dañuy wax indépendance te nit ñi war nañu nangu dogalu yàlla mooy Sëñ Tuubaa dañuy nangu ci yeneen réew yi diw moo fa xeex ba réew moom boppam di waree waaye ci noteel noteel ci lislaam ki dagg mbuumi noteel ci lislaam Sëñ Tuubaa la radiyallahu ta'ala l'histoire da koy nettali ñu war ko jàngal xale yi ñu xam ne am nañ ay bañkat ba duñ ko jëggaani bu ëllëgee ci yeneen i dëkk bu nooyee ba neex a yor daama loolu xam nga moo tax dañuy mat di dellu si di ko xam ne moo ko nooyal bu nooyee ba neex a yor rek daama bi muy tàng mel ne xalu sawara di bàggante ci loxo kenn laalu Sëñ Tuubaa rek moo ne laa yaxtashi xadiimahu sawlata man yasuulu bi darari fi kulli saman ku yor gànnaay ñëwal ku am jaasi ñëwal ku am fetal ñëwal inni aqulu wala yamilu man yasul maal jaraay li may wax ne rasulullah la danaa ko wax te rëgalu ma ko yore gànnaay bi ma song dem ba del si waat zéro faute sans défaite macha Allah ñëw ci réew mi dem gànnaar dafa ñeenti at toj boppi gànnaar yépp ñu muy umpale jaaxle ne kii mooy kan xaasal xadim min al kamali ajaiba wa maqamuhu fii la uyunu taxaaru lam tasmail xasma xattu bi mislihi wa shabihu lam tubsirul abzar naari gànnaar ya ko wax lim làmboo ci yàlla kenn xamu ko nopp mës a dégg ku mel ni Serigne Touba te loolu moom ku ne nangu na ko bii nopp droite wala gauche dégg ku mel ni daam amut benn yoon nga koy dégg Sénégal la dëkk mooy Xaadimu Rasuul doo ko déggaat ku ne mel ni amut feneen loo leen mën a gëstu ak loo leen bari xam-xam mën ngeen a gis père bu am ko mu nuróole ñu ne diw moom la nuróole mais hors série la benn marqué daam nuru kenn nuru ko kenn amu ko fenn laa bi charxil bal la bi xar bin tara amul penku amul saw woomal waa gànnaar ba mujj naa li jóg taxaw Mouhamadou Abdourahmane al Alawi nee na dana ñokket laaj ñëpp question boo xam ne ñëpp la ko posé muy alaa yaa ibadallahi xuumu li tashhadu wala taktamu ma taalamuuna fa taatadu sa'altukumu billahi man da alladi raaytumu ala al ardi misla cheikh yarkon yasjudu
fa in qultumu ma inna radara mislahu fa xawlukum xaqun wa illa tafannadu shahidtu bi anna Cheikh Ahmad lam yakun siwahun karimun alati ardi jujadu nee na maa ngi leen di seere loolu ñëpp wax dëgg bu kenn bu lam xam wax leen te yàlla tax ndax mas ngeen a gis ci kaw suuf ku mel ni xaadimu rasul muy sujjóot ak a julli daan na boo leen ne gisuñu ku ni mel wax ngeen dëgg ku ne gis naa ko waxoo dëgg na seere naa ci yàlla na ku mel ni Ahmadou Bamba mësata tànkam ci kaw suuf kooku mooy que Cheikh Sidiye waxoon na ko fa rusul law lam takun bil Mustafa xotimat xul naa la anta rasul waccu taliq lakkin lu xasanaatin kun la law xusimat yowmal jawa bayna ahlil kufri maxtaraxu nee na Sëñ Tuubaa mii du yonent ndax yàlla ne Muhammadu Rasulullaay moo mujj ci yonent yi waaye bu fekkoon ab yonent day ñëw ginnaaw Rasulullaay yow Sëñ Tuubaa ab yonent ngay doonoo ab yonent nag waaye yàlla jox na lay njëkk ak ki baax yoo xam ne bu nee ba bis pénc yàlla wasaare ko ca pénc ma benn yëfar du lakk waxuma la jullit laa ilaaha illallaah lakkin lahu xasanaatin kun na law xusimat yowmal jawa bayna ahlil kufri maxtaraxu kooku mooy que Cheikh Sidiye ma ne woon wa maa aybuhu ilaa ibad rabbihi wa nafxul wara fi subhihi wa masaayihi mu ne xaadimu rasul mii ngeen may laaj mooy ki nga xam ne amul benn ayib bu fekkee am na ayib de ayibam mooy jaamu yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi ak jëriñ bindeef yi macha allah kooka nekkoon gànnaar mooy xaadimu rasul moo fa jógee ñibbisi ci réew mi dem Thièyeen mooy résidence surveillée bi njëkk def fa ñeenti at juróomi at ndax ñeenti at la def gànnaar juróomi at la def Thièyeen kooku mooy xaadim rasul tubaab bi jëlee ko fa ne nañ ko yóbbu njaareem ngir sànk ko mu ne raamu masiri ila Jurbel la daal lasasin law ayano sirra fi seyri ma raamu yéen ngi may jëlee ci yéen di ma yóbbu njaareem cay boo leen xamoon liy xew doo leen ko sàkkul ndax bu demee da ngeen dee da ngeen torox danaa fa des danaa yëkkatiku laa ilaha illallah moo ñëw njaareem lasas 1330 ba wam sës di 1346 ñu door ko indi Touba kooku mooy xaadimu rasul ki taawloo Cheikh Mamadou Moustapha caadloo Cheikh Mamadou Mourtala Serigne Thierno Ibrahima Fati ak Cheikh Ibrahima Fall dem dikk amul gàtt amul taas Serigne Cheikh Issa Diène ki nga xam ne du daan njëlloo du daan kat appi du jël revanche jaget fat lay daan daama ngoog présentation ba ngoog macha allah nuyoo la bi présenté nañu wala ala Oustaz nuyu ko ne ko Mbàkke nuyu ko ne ko Mbàkke nuyoo la bi nuyoo la baa ngi noonu waaw nuyu ko ne ko Mbàkke mais kon man sama question doy na waar de. doy na waar trop. ba la ñoo dugg ci thème bi. waaw Oustaz. kon Gana présenté nañu. xaadimu rasul. macha allah jërëjëf Oustaz Pape comme ni nga ko waxee présenté nañu xaadimu rasul waaye ku xam alquran ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu balaa ñuy ñëw maa hiyal muridiya manil murid ak question yi nga xam ne asila yi nga xam ne moom moo si topp Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu dafa am lu mu incarné alquran jàngaloon ñu ko xam naa Serigne Gana dina si ñëw si kanam minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila mooy li nga wax léegi ayibam mooy jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon gisul kenn ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak boroomam Haj Gana ñu ñëw nag ci li nga xam ne tey alaaj Baye Cheikh andi na ko mooy li nga xam ne moom la ñu waajal téléspectateurs yi nekk si réew mi ak ci bitim réew tey buñ la doon laaj maa hiyal muridiya ak al usus